كوني اليوم الناس مولاي ولتكسف العدبان نيابي العايا كوني اليوم الناس مولاي ولتكسف العتبين نيابي العايا توابني فر سنوبي وامحو كل لخن أني وكل لي في دنيا وأخرى بكونك الواعد القارر لي يا رب العداء ولتخلد فيك بسرى. Okay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal sëriñ Mouhamadou Mountakha suñu borom yàgg ko fi loolu te wéral ko ba yéen ji moom ci liggéey sëriñ Tuubaa suñu borom may ko kàttan bu mu ko liggéeyee te ñaan ko ak moom. ñi ngi fii ci kër sëñ Mame Mor ci bis bi nga xam si ni moom lañ doon waaj ay weeri weer xanaa mën naa ni sax ay at yàlla suñu borom dogal muy tey ji ñu ne ci ñii ñu àndal nii nga xam si ni ñooy waa Nooru Daara ni soppi sëñ Mame Mor nga xam si ni ñoo ko jàppale ci liggéey bi muy liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi jëwriñ ji taxaw nii muy sëñ Moustapha Seck xam naa daanaka dañ koy ubbee rek waaye kàddu gi lépp moom la waroon ñu ngi siyaare ñëpp tey wax ni daal bis bi moom ñu ngi nii di ko fas yéene ànd ak sëñ Mame Mor ci liggéey bi di ci tàllal loxo ñëpp sëñ Mame Mor nag mi ngi woo bépp soppi boo xam si ni mas naa taxaw ci sa baas di la jàngal xasida sëñ Tuubaa nga di ko bégee mi ngi lay woo ci bis bi ñu ñëw ànd ko moom ci liggéey bi ba liggéey bi jeex yaakaar naa ni boo xoolee fii ci waañ wi te suba ba léegi jigéen ñi ñu ngi fi ak góor ñi kenn ku ci nekk bañ jàppee bis bi ak léegi kenn noppalatu ngir nu bis bi jagee ak nu ñuy def ba sëñ Mame Mor moromam yi koy seet si nga xam si yàgg naa dem nañ te ñoom ci ay bis suñ borom dogal niñ ko bëggee ñu amee ko ni ñu kon dañuy daal di jox sëñ Ablaye rek bu ko defee moom sëñ Moustapha. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyuwaat baax di mbokki jigéen ñi mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi ko fenn ku nekk ñëw ci liggéey bi fii di nuyu jëwriñ sëñ Mame Mor moom tamit nga xam ne mooy suñu jëwriñ si liggéey bi sëñ Bàcc ak comme ni ñu ko waxee rek mooy nga xam ne noonu la nuyoo suñu xalifa si ngaay tulla ñu muy sëñ Mountakha ñaanal ko mu yàgg bi loolu te ànd ko liggéey naa bu loolu passé ñu ngi nuyuwaat baax a baax am na lu may sant rek di sant nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi mooy sant waa daayira bi nga xam ne ñooy daayira ñu daayira bi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi soppey sëñ Mame Mor waaw ñoom lañ àndal liggéey bi ñu waa daayira Nooru Daara ñu nekk ñu am solo ñoo xam ne tamit li ñuy def am na solo lool ci liggéey bi nga xam ne amuñu ci benn taayal chaque jour fu leen fekk fu ne wala fu nekk rek ñoom ci li nga xam ne loolu la ñuy jëmmal mooy jëmmal sëñ Mame Mor ak li nga xam ne loolu lañ bëgg muy avancé ak di yokk jëm ca kanam loolu mooy seen yitte waaw bu ma limee kii nag damay bàyyi waaye ñoom ñëpp xamante ne xam naa ñëpp ñi nga xam ne kenn ku nekk sa taxawaay ci liggéey bi rek buñ tuddee sëñ Bàcc ak Cheikh ak ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw rek ñoom ñëpp dañuy mën a avancé mu ci des kon ñu ngi sant bu baax a baax di nuyu ñëpp tamit nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi bokk ci daara bi góor ak jigéen mag ak ndaw waaw di nuyu soxna yu baax tamit ñoom tamit dafa mel dañoo nekk ci ab liggéey rek moo tax ñëw ñu ànd ak ñun taxawaay bi ñu taxaw li waaye ñu ñëw bokk ak ñoom liggéey bi kon ñu ngi sant bu baax a baax di ñaan tamit nag képp koo xam ne dangaa bëgg a ñëw bokk ci biir daayira bi muy soppee sëñ Mame Mor Nooru Daara ni am na ci anam boo xam ne foofu ngay jaar muy suñu fàllu nga xam ne ñooñ la bokkal nga xam ne moo yor wàllum communication bi nga xam ne moom képp koo ko woo rek ak fu mën a doon moom am na jotu ñëw fa fekk la fa nga nekk sax waaw fekk la fa waaw fekk la fa nga nekk waaw kay kon noonu lañ koy joxee rek nga xam ne képp koo xamante si ni bëgg ngaa bokk ci biir daayira Nooru Daara ni rek nga mën a kii nga mën a am koo xam ne boo ko jotee moom ci liggéey bi
dina la ko jox numéro bi kon 76 la 583 07 29 mooy numéro bi 76 583 07 29 mooy numéro bi Sëñ Fallu nga xam ne moom foo ko woowee rek foo bëgg ñu fekk la fa nga mën a ànd ak ñun liggéey ñu ngi sant bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm dama la doon laaj ba xam ki ngay jël moom kan la kii sëñ Maam Mor Thiam xasida sëñ Maam Mor Thiam xale bu yaru sëñ Maam Mor Thiam ma nekk ak moom ci koñ bi mu doon xale bu yaru booy wër ku yaru baa ku teey ku bëgg xasida yi ku am jom jëlal ma sëñ Maam Mor Thiam man moom laay nooyee mooy sama rakk mu àndoon ak waajuram wu sell wa ca àjjana mu di ma dimbali sama njaboot yaa nday moo tax jooyuma sama doom feebaree yaayam mooy ca gën yaa nday moo gën ci man mooy jigéen joo xam ne moo xamoon naay lii dina am yal na yàlla serer ya xam la sëñ Maam Mor Thiam nag man ba ma juddoo ñëw jannatu gii mu doon tuut tànk ba tey boo ma naajee lu ma xam ci moom yar ba teggin ya gëm boppam bëgg xasida sëñ Bàmba yem ci li ko yàlla jox doyloo ko képp loolu laa xam من كل ما مدى